waaw mbokk yi mi di ma seetaan te abonné go maa ngi ñaan nga abonné tapparal si ngir yeneen vidéo yi di ñëw nga mën koo jël bu neexee yàlla insha allah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin بدأت باسم كل مريد عائشة سيد كل سعيد بدأت باسم كل مريد عائشة سيد كل سعيد بدأت باسم كل مريد عائشة سيد كل سعيد جوجل تدل فنتتي واي بول سلو sax ca xalam ba mujj neewal say nelaw sunu waaji mayam yi jar naa xamle ku ko fi xam sàkk ko làqu jagle sunu waaji mayam yi jar naa xam bu ko fi xam sàkku ko làqu jagle lu mu jëñëw mooy gën a ëpp doole waam siin siini ja nañ ko xooli lu mu jëñëw mooy gën a ëpp doole waam siin siini ja nañ ko xooli lu mu jëñëw mooy gën a ëpp doole waam siin siini ja nañ ko xooli mooy sëri cëb tukkeem ba moom la nu andil juróomi ñaari at ya lan ko jóoral làq na ay may yooyu du neex a xamle mooy moom bis doo fa jaaxle làq na ay may yooyu du neex a xamle mooy moom bis doo fa jaaxle amul misaal ca gaaya njëkk yow yoon ak ñii fi teew ñay bëgg a ñëw ëpp na leen Aysatun ma sant Mbàkke laay woyal kawoon fa gaawaan du ma deñ di ko fental danaa ko sant kañ ko te di ko ñaan saawa yi far bégloo ko defal nu fat xumuri sun kiiraay yi nu xam sa jëmm gis ko mos samay sa jëmm jaaxal gaa ya nekk fee fa kaw jommal nga mboolem gaay Bamba yi ñu ëw leeri borom Tuubaa yi xam nan dara jaam ñépp ko naw te bokk def ko seen imaam leeri borom Tuubaa yi xam nan dara jaam ñépp ko naw te bokk def ko seen imaam day dëggi mbootu Sëñ Tuubaa bu wér dafa ni nuut si romba moo ca gën a xër jëfal na sëñ bi jëf ju rëy ju rafle moo tax ba tey mu làq ngën gi jagle te moom de ay mayam da ko ëndaale mooy jenn waay ju amul am niroole moo sanc foofu rijaal ya duñ fa xand te fu mu teew ñu sàppe dal koy dand moo sanc foofu rijaal ya duñ fa xand te fu mu teew ñu sàppe dal koy dand gaynde gu mat la moo di buuru àllam ña gën a mat ñoo bokk boo fi kanamam gaynde gu mat la moo di buuru àllam ña gën a mag ñoo bokk boo fi kanamam amul fu muy yam ko ko soob lay jekki way ak yay fanaani duñ ko teggi jéggi na mboolem jaay not seen ruux ya jëmmam jëddiis na gann tees na toogu ya way mag yépp ñoo ko daa siyaar si amul ku dem baag réere soxna si way mag yépp ñoo ko daa siyaar si amul ku dem baag réere soxna si moo sañ a fekk luñ defoon mu dindi te fu mu jóor bagaan ya dootul fendi moo sañ a fekk luñ defoon mu dindi te fu mu jóor bagaan ya dootul fendi moom lum dogal day sax ca bindukaay ba te koy xebet mayam ya génn péy ba moom lum dogal day sax ca bindukaay ba te koy xebet mayam ya génn péy ba Aysatun mi ëpp nay limaale ñii ñu fi ëw moo yokk seeni doole Aysatun mi ëpp nay limaale ñii ñu fi ëw moo yokk seeni doole barke Sëñ Tuubaa de laa fi tàmmule saa way man tey ñaan nag mu wayle yéen murid war na ma dellu seeti te wax fi def ci mbër ma sant kooti sunu borom lu nam faw dana am lu neex mu def ko kenn du weddi dogalam dogal ba wey na sunu waaji raw na bootu borom Tuubaa la tur wa siiw na maam soxna Aysatu na gaawaan ci léegi jommal gaay fi Sudaani ginnaaw tuddib sëriñ bu mag bi la fi ñëw moo tax naa ko taw géej gi yaa fi raw min sahri Sha'baan ci réewum Gànnaar la fi ñëwoon te booba daa àndaale koor bisu keroog xamal ne Gànnaar yokku na fii zaahirin wa baatinin dolliku na ngir jëm joojee jënn jëmm la ju kenn xamul dayoom ba nu mu doy ci baatin moo sopp Sëñ Tuubaa te jeex tàkk ci moom leneen lu mooy sëriñ bi daa
daawul neex moom bëggul dërëm bëggul li doom bëggul dara te mës la geesu lenn làq na dara daa wéetaloon sëriñ bi kul la damani moo tax mu dem du la te jaar gaawaan di nag fi Tuuba càmmoñu jumaa ji la mottale liggéey bi nag suñ waa ji sax ci bëggug sëriñ bu mag ba Tuuba xasida Xuraan te ca gëm sëñ Tuuba gëm na sëriñ bi te da koo liggéeyal maam Astu Gaawaan sëñ bi moo ko waajal xasida yi la jëmle woon lépp yi mbiram daa leen durus déeg ba cëg ci biir këram durus bu téereb yàlla bi ci bés bu set daanat jàng bés bu set kaamil bu mat bëggoon xasida yi te daa ko digle ñu di ko daa jàng ci kaw muy jolli yi saama fam ñamam ya def cey mbootam seddale gaaya waaju mos ami ngërëm kii may wayal mooy day te lu bëri jaadi tey jële waay moo gën a gaaw yu gaaw yi ab sañ-sañam jéggi na mboolem xel yi te ay mayam ëpp na duus géej yi moo saña fal kun falli woon yéegal mbiram ca pey ba gaaya xam ko ràññet day mbiram moo saña falli kun faloon suufel mbiram fal ay mayam gàttal fanam juutal ndabam moom ay mayam semmal na mboolem may jaw fal fara am na mboolem may moom ay mayam semmal na mboolem may jaw fal fara am na mboolem may moo ëppi may moo dàq may yàlla nanu may ay may yu rëy ndax fu nu toll yi gën a way moo làq si ruuf kafe moo yor mbóot daan na ci fal te daa ci far mbugal ma kafe la daa defee ka dindi ci lu gaaw daf xooki jal bu kile moo ci gën a gaaw xanaa moo ñi kafe doy nag jaamu ci ab murid bu xol ba sopp daamu xabli ya fil mu baax li ujuura baadi kal xurri wala na ajoora lii tax ba soxna Astu mi fonkoon kafe waaju musaa ñëw biir këram day naan kafe ay xeeti xar baaxam ma nii fu ko lim loo man de wax faw mu des ay tami ndam moo rafetu tol jekku lool te taaru te ak musóoram jéggi fi axyaaru moo rafetu tol jekku lool te taaru te ak musóoram jéggi fi axyaaru moo rafetu tol jekku lool te taaru te ak musóoram jéggi fi axyaaru mooy ndeyu góor ñi moo leen di yafal ñamu yafal ñoo gën a rekk yow xamal tarbiya na góor ba ñu mat ba motti mboolem jigéen ñi mooy ki leen jubbanti defar na waa këram ba ñépp tegu yoon nun ngalla bun jàdd te bun mooy mukk yoon sant ak sikar la saxaloon gaayam ya bàyyi dëru jaañ soxna si moo ko tarfiya daan leen xamal sëriñ bi daan leen sopplo maam lam faal mu tax ba ñépp xëy falu nun ñi itam noo ngi fi yow di sàkku sa jëmm ji ba abadan bun tàggoo noo ngi ci yow di sàkku tey nga may nu lool jenn waay nag mësu koo am duy nu defal ñu ñun ñi lay safoo di la bégee borom Tuuba fu nu tol gën ko fee jege te fu nu tol lii gën ci bëgg maam Cheikh maam Ibra Faal mi tax ba coono yëpp jeex bëggam maam Cheikh Ibra doy naa yéemu te daa safoo jëmmam jë daa ci yéemu xaral ma xat mu dellu ñaan nga may nu yàgg ci dunyaa faw may darnu te foofi nekk nuy kuréel di la santal xasiida yi nuy jàng ay junni asal maam Astu Gaawaan Mbàkke moo doy waaru moo raw fi gaa yi penku beeg gànnaaru maam Astu Gaawaan Mbàkke moo doy waaru moo raw fi gaa yi penku beeg gànnaaru moo gën a wér li gën a wóor day dëgëral waayam ba kenn du ko mën di tiital sax nañ ci yow dunyaa uxra faw sa jëmm ji lañuy safoo ba faw Basiiru mooy ki doon la fental way ngir ab xolam daa sedd lool ci may dolli nu ay ngërëm yu rëy dolli nu ngëm waaju la sopp bis bu set lay jëm kanam amiin ci barke sunu ndey ju baax ji luy mën di xew nuy gëm borom jumaa ji